dafa am benn proverbe bu ma masa liir mu doon lu am solo dani saa boo demee ba amatoo noonu biir xamal ne noonu biti du la mënal dara kon nit ki lim war a def avant tout mooy rey noonu biiram te mooy yëg-yëg yi nekk ci xelam di ko delloo ginnaaw dagg ay tànkam muur ay bëtam lottal ay jëfam noonu yooyu saa su ne mu ngi ci xelam di dund ak moom su ko dindiwut mën na koo sànk ba du jëm kanam saa su jubloo ci benn mbir mu baax dellu ci ginnaaw day gis nit ñi di jot du mën a jot ndax day dundal yaafus ci yaramam ba mu tax muy sippi mbir yi yàlla te fekk ne woo moo ko waral moom noonu yooyu bokk na ci ñàkk wóolu sa bopp ginnaaw bi nga wakkirloo ci buur bi lim la mën a yàqal bëri na nit a ngi bëgg a dugg ci dara mu leer ko ni lii lu baax la waaye du ci wóolu boppam ndax yaakaar na ni du ci am succès loo ñamut doo xam cafka gi noon boobu mooy jur ragal te ragal warta am place ci sa biir xol ba mu la yàqal def lu baax lii ba mën a réussir ragal da lay indil perturbation ba nga far échec ragal yàlla rekk lan ko war a def ndax ñu mën a xam liñ war a def te jëmmi ragal day indi beneen noon muy sikk sàkk nga la yow bul di sikk sàkk ci jëf ju baax wala ci liggéey bu baax nit a ngi bëgg a dugg ci dara mu yàqal ko nit a ngi dox bay waaj a àgg mu dëpploo ko kon dafa danger ci dundu fexeel ba dindi ñetti noon yi ci sa sentiment saa boo jugatee ngir liggéey lu baax saa boo jugatee ngir def lu baax feeg ñoo ngi ci sa yaram tànki ginnaaw rekk ngay am te da ngay yambar te day jàppale say noonu biti bañ am ndam ci sa kaw nga la yow mi nangoo diglu samay wax bàyyi ci xel